toppoon ne bëggul réew mi bëggul Haalpulaar yi ñu koy diaboliser ak ñun ñu toog di ko xas di ko wax lu ne moo jóg dem wuy ji dem président de la république du Sénégal dem ba foofu. bu ngeen romb xamuleen la ngeen fa war a commentaire bind leen Sonko maanaam sonkoriser leen net bi. am problème di ngeen ñu génne dëkk bi mbaa nii coow la ne de wej ngeen ñëw dóor ñu dóorub gaynde rëkk ñu rëkkum gaynde yëg ngeen li Bassirou Diomaye Diakhar Faye def tey démb la ko def sax yëg ngeen la mu def ma ne ko ñun de yàgg nañoo am président la ba am suñu président wu mbokk yaa dëgg la bëgg def na de duñu ne masta def waaye lan ñu defal nii benn président mas ñu ko defal du suñu mbokk du ku ñu sori du ku ñu jege yow mi nga xamante ni yow la ñu jël diaboliser la ak sa premier ministre ñun Haalpulaar ñu def ba am haine suñu diggante ak yow bañ la bañal goo xamante ne amul lu ko mën a justifier amul luñ ko mën a wanee amul lu war a tax ñu war laa mën a bañ mbaa ñu war laa mën a jéppi ñun ñi toogoon naan yow ku bon nga ba ci man mii toog di wax lu ne yow tey yaa ñëw tey defal ñu lu ñu kenn benn président de la république mos ta defal ay gàcce nag moom dañu mën a Fuuta joomi amul heure yow gàcce du la rey tey la ma gàcce rey gàcce tey la ma rey xam nga lu Bassirou Diomaye Faye def ma jox leen ko en exclusivité am na nag ñu ko yëg gannaaw ba mu jëlee oto gannaaw ba mu jëlee hélico wàcc sur le terrain dem ca sinistre xool seen toogin xool seen ndox yi xool seen yàqu-yàqu génne 8 milliards yóbbul ñu ceeb yóbbul ñu ndox yóbbul ñu dawlin yóbbul ñu musuwaar à jeter yóbbul ñu chewing-gum Elevit yóbbul ñu ba yóbbu suñuy doom tàggal bant bokk la Orange Money bi de Orange Money bi bokk ci loolu ji ba mu ko defee ba pare ba waxtaan ak ñun ba pare laaj dem ma sëtu Salmon Faye ba la mu def nee naa doon sa maam a ko gën waaye doon nga sa maam Salmon Faye bu ñëwaatoon toog doo defaraat sa toogaay waaye gàcce nga laa ma dëkk doomu Mouhamed Sonko bi doomu Khady Ngom bi kor Anna Diamanka bi waaye kor Habi Kébé bi bàyyi Mouhamed Sonko waat la femme bien préparée par Dieu sponsorisée par les Sénégalais Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nee naa la moom mu sell mu xam nga ku la ko tudde waaye juumut jaawale wu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mbaa xam nga leen maa yërëm say noonu maa yërëm ku la bañ maa yërëm kuy toog di wax ci yow lu ñaaw maa yërëm kuy toog di la sosal comme sama genre gi danga ñuy dóor te sa loxo duñu laal nga tëj ñu te doo ñu duggal kaso nga rey ñu te ñuy dund yaay Faris yaay Garmi yaay bete bete Ousmane Sonko ñuy jël Haalpulaar yi diaboliser la ak ñoom jël Haalpulaar yi fexe ba indi haine sa diggante ak Haalpulaar boo jàkkaar lool boo ko nee koo gën a bañ mën la Ousmane Sonko boo ko nee yow Ousmane Sonko lu mu la def ba nga koy bañ du la wax dégg naa du lu ñu tëg bët du lu ñu gis ndax yaa dafa def leen suñuy waajur yi xam yu réseaux sociaux WhatsApp bi mu commencé yàggut groupe WhatsApp yu ne sama yaay sañu ñoom yaay yeeg sunu maam yi ñoom ñëpp ñu ci groupe WhatsApp ñuy topp ci groupe WhatsApp bi Ousmane Sonko ku bon ki ku soxor ki taalkatu réew bi daf ko tuddi dindikatu kilifa diine ratatatuy audio yi di wàcc ñuy déglu ba ñu fexe ba indi haine sunu diggante ak yow te mu leen na nag Haalpulaar yi am nga haine sa diggante ak ñoom donte defoo leen waxoo leen waaye ñu diaboliser ñun rek ñun la de billaay ñun la waaye fu ñu jaaj diaboliser billaay dinañ fa jaaraat defaraat la ndax nag lu ñu la mën a wax rek lu du weesoo ñu sosal la mbaa ñu tegal étiquette bu newul ci yow du lu ñu gis ci yow te lu ñu dégg ci yow xanaa kay topp suñu bii ak bëgg lu bon rek bëgg laa yàq te yàlla yàqu la yàlla ànd ak yow mootu ba ku yàlla àndal ay mootu ma mbër bu yàlla ngem ndax tey lii Bassirou Diomaye Faye def nii yow yaa ko def ndax nag yàlla dëgg la bëgg Bassirou Diomaye Faye bu déggee son excellence monsieur le président de la république du Sénégal c'est grâce à toi Ousmane Sonko nga ne Bassirou Diomaye Faye dama ci sinistre dama ca mbënd ga ca waa Fuuta Bakel Matam mu ñaadam yi dem ñu foog na fa la yem ak ñun jël 8 milliards teg ci table ñu foog na fa la yem ak ñun gaal yi gën a mag yëpp ceeb yëpp dawlin yëpp suukar yër café yëpp meew yëpp ba yëpp kereb glace ma ne ko yaba yëpp musuwaar à jeter yaba ba yëpp tàngal
bant yu beeri di macc waaye yëpp tàngal bant yi jóge France amoo loo ñu jox Orange Money bi kenn waxaaleegu ko yàlla dëgg la bëgg dëgg ñu foog na fa nga ñëwee mag ñun Bassirou Diakhar Diomaye Faye surtout Salmon Faye bi yaax sa doomu ndey biis Ousseynou ak Assane laa leen tudde nee naa ko yéen da ngeen di doxal ba xamatuma sax xam nga lu mu def nee na nag gouvernement bi la jox ndigal démb ca conseil des ministres nañ ñun ñuy mën dañu sonal nañu gaaw tabaxal ñu ay kër yu mu gën a gaawee ñu duggal ñu ci kër yu baax lu mu gën a gaawee mën a commencé fee am ñun ay kër yu ban ñii ay kër yu ban lañ yoroon ñu tabax ay kër yu bañ raaxal ko ciment ñu jotoon a am terrasse ya ñëpp nga ne même pied d'égalité borom këru ban baag borom këru terrasse baag bu ciment baag bu ban beeg nañ leen tabaxal kër yu baax yu mucc ayib te ñu duggal leen ci tabaxalee ma sama live bi sama xol dafa sedd mais damaa bëgg mais ba en même temps man damaa gàcce damaa daal ba pare ma mere sama bopp ndax lu jig njaag njooy njaag lii nii ku la bañ dina la ko def lii nii sa noon dina la ko def lii nii ku la bëgg lu jàmm dana la ko def lii nii koo xamante ne dana jël boolewul ak Sénégal dana la ko def Ousmane Sonko ñoo nga fee ca Matam ñu génne ay xeeri karo kase yu toj yii di la ko tëmbal ca war a sooki Ousmane Sonko ñu dem ba yàq sa diggante ak waa Matam ak waa Bakel Podor sax am nga fa ay nit Matam sax commencé nga fa am ni ay nit ku ne Ousmane Sonko laa àndal dinañ fexe ba dem sa kër dóor la ba ngay bëgg a dee mbaa koñ la dóor la Ousmane Sonko nga toog rek toogaayu yonente di xool rek liy gën sa askan di ko def yàq sa rakka jooju Bassirou Diomaye Diakhar Faye surtout Ousseynou ak Assane ngeen bëgg sénégalais di sonn ci sénégalais te lu leen sénégalais yi mënoon a def rek bu leen neexoon tey yéen a nekk ci nguur ngeen fayu ba mu neex sama gars yi dañ maa porté plainte dama demoon tey wuyu ji dañ maa renvoyé encore ba lundi incha allah dañ maa porté plainte waaw benn kilifa politique moo ma porté plainte nee dama koo diffamé ci lii bi ci TikTok bi dama koo diffamé waaw duma wax dëgg kan la dama wuyu ji tey déglu nañ ma bàyyiwaat nañ ma ba lundi bu lëndee laay dem boo la ma gëjee gis si TikTok bi rek xam leen ne tëj nañ ma waaw waaye nag bu ñu ma tëjee nag ma tëdd nag ak dignité wutuma wallu jooyuma utuma ndimbal yàlla dëgg la bëgg waa kay ma ne kii te chaque jour na dinaa direct boo la ma gëjee gis rek xam leen ne maa nga nungu si man duma buggaan duma yuuxu duma wutu wallu danaa toog ak dignité lu ma yoon may nag ma jël bu ma yoon arrêté ma xam ne yoon arrêté na ma buñ ma bàyyee ma ñibbi sama ñëwaat continuer sama yëf waaye pelente nañ ma opposition pelente dama am na ci opposition bi ki dafa bu mag bu ma pelente neen damaa toog fii di ko diffamé ma ne ko amul problème maa wax te bañ ma laajee nee naa li ma wax sa suñ maa ko wax déglu nañ ma nag nañ ma naa dem bu lëlee bu may dem nag naa ju bari sama avocat ndax tey bi may dem yóbbu ma avocat yàlla dëgg la bëgg waa kay ku julli rek na ma ñaanal samay noonu rek dinañ am lu ñu reetaan waaw samay noonu dinañ am lu ñu ree waaye ma ne leen rek man bu ma waree tëj rek dañ may tëj ñu ne au-dessus de la loi ma ne ko sa gëm buggaan lañ mën a ràpp tëj man bu ñu tëjee Fouta Tampi rek wàcc na waaye rek man xaaral commande kilim ba laay seet waaye damaa tàng waaye man rek yuuxoo gu ma de ñaanu gu ma wallu yàlla dëgg la bëgg yuuxoo gu ma ñaanu gu ma wallu maa ngi dem waaw waa kay yuuxoo gu ma ñaanu gu ma wallu waaye nag jërëjëf Bassirou Diakhar Diomaye Faye son excellence monsieur le président de la république du Sénégal damay wax ni sama fit baa ngi dem waa kay jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax ci li nga def na nañu gaaw dem ci mbënd gi ñi nga xam ne mbënd nañ leen ñu tabaxal leen nu mu gën a gaawee dem nga ko ca conseil des ministres utal leen kër yu mucc ayib ñu tabaxal leen ko nu mu gën a gaawee cas d'urgence la bu la neexoon rek joxe sa ceeb joxe sa dëwlin joxe sa suukar joxe say enveloppe joxe say transfert d'argent Orange Money nga yem faax ñun ndax déplacé wu nga ñëw nga bu la neexoon ne yem faax ñun ndax lu ñaaw loo dégg lu ne rek Fuuta nga ko dégg yaa dëgg la bëgg dëgg man ko xappuraari kañ ngay def nii kañ nga di ubbi seeni bët ngeen xippi seeni bët di gis li ma gis dégg li ma dégg Macky Sall ba ñu toppoon boobu ba tey kii mu ñu defal dañ ko am ci Macky Sall Macky Sall conseil des ministres la ñëwoon ci ñun bi mu ko weesoo tournée économique ak ba mu soxlaa réew mi la ñëwoon ci ñun bu weesoo loolu gisuñu Macky Sall dégguñu Macky Sall ba Macky Sall ni mu wàccee hôpital ba mu ñu waxoon tournée économique ba mu ñëwee ne dañuy defar niveau 2 hôpital moderne niveau 2 bu war a soog bu hôpital moderne gisuñu ko
yoonu daane maay ba mu waxoon xoos na ko musiba bu ñu dal ca loolu daane maay ba la ko def on est coupé du monde sama genre gi ndax fa lañ dëkk gisuñu man a lépp lam ñu waxoon gisuñu ko tey démb lañu mënd barki démb lañu mënd gu metti ga kii ñu toppoon ne bëggul réew mi bëggul xaal pulaar yi ñu koy diaboliser ak ñun ñu toog di ko xas di ko wax lu ne moo jóg dem wuy ji dem président de la république du Sénégal dem ba foofu barki Dembo Ndiaye bi ñuy def set setal bi samedi ba Seydina Ousmane Sonko mu selima dem te bi ñu toogee ba tey nañ wante dëgg nag gën a jege gën a yey ma ne ko moom Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ba mu toogee fa mu war a njëkk a dem muy Casamance gee nga xamante ne bi mun méttee ba métti Casamance a taxaw ndawiti Casamance taxaw doomi Casamance taxaw jigéen ñi nga xam te ñoo nekk Bois Sacré génn jàpp ko dooleel ko kattanal ko ànd ak moom ak